bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñoo leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne rek mu yowmal jumaa di leen baal xaq te di leen baal xaq di ñaan suñu borom loolu mu jéggal te sotti ñu ay xewalam. ñu fas yéene dikk ak yéen fàttalante ci tomb ba am solo, tomb boo xam ne bu jara bàyyi xel la ci ab jullit, mooy li ñuy wax al ixlaas, mooy sellal wala jëf te yàlla rek a tax. muy loo xam ne jamono ji nekk jullit bi war na di ko nafar di ko bàyyi xel, ndax mooy tax jëf ji muy jëf mu am njariñ. xam ngeen ne jëf balaa am njariñ day fekk nit ki jëf ko te yàlla rek a tax. moo tax ñuy wax naan al ixlaas ruuxul amal, jëf ki koy tax a dund li am ruuxam mooy nga def ko te yàlla tax, mooy sellal. kon jullit bi war nay bàyyi xel bu baax ci li muy def jamono ju nekk, moo di ko def te boromam rekk tax, te lépp loo xam ne da cay rax mu génn ko ci. ndax sellal daa bokk ci yi nga xam ne mënu ñàkk, waaye bokk ci yi nga xam ne itam moo gën a jafe. yàlla dafa wax ci alxuraan ne wa maa umiru illa li ya'budu llaha muxlisina, digalu ma leen lu dul ngeen jaamu yàlla waaye nag di ko sellal, mooy di ko def te yàlla rek a tax. ndax def bi te yàlla rek a tax mooy tax mu am njariñ, lu mu rëy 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 te yàlla taxul tax mu am njariñ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne jëf yëpp yàlla da ko tënk ci yéene. nit ki dem fas ci xolam fas yéene moo def te jublu ci yàlla képp, lu jëf jëf mën a toll loolu la ci maanaam. innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. kon jëf li koy tax am solo mooy yéene di ko dal, te yéene di mooy jublu ci yàlla rek. ndax nit mën naa jëf jëf yu rëy rëy lu ndaw wala mu yàq ko, te mooy mu wax ca ak wóorom wala gisal wala yu ñu demee. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla amul soxla ci seen jëmm ak li ngeen def ci kaw, waaye li doon soxla mooy li nekk ci seen biir xol. te jaamu yàlla li koy tax a nangu ci coobare suñu borom ñaari yëf la. dafa am ñaari xaaj, xaaju biti ak xaaju biir, yoo xam ne faaw ñu dajee ngir jëf ci ñu man ci rafet jot ci ne yàlla dana ko nangu ci coobare. xaaj bu njëkk bi nga xam ne mooy xaaj bi feeñ, mooy jëf ji na dëppoo njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li ngay def ci lu baax la cay feeñ ne ca kaw na nga ko dëppalee bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. jëf lu mu rëy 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 ak lu mu bari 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 su wuuteeg njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla amatu ca soxla, ndax moom lañu royloo. waaye soo ko defee li nga xam ne loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee nga xam ne mooy xaaj bi feeñ, xaaj bi ci des mooy xaaj bi nëbbu, te mooy nga def ko te yàlla rek tax. loolu nag sa digg sa borom la, mooy xam ba xam jëf ji bi ngay def moom rek a tax ak yow yi sa bopp li nga ci jub. waaye faaw ñaar yooyu dajee ngir jëf ji mën ci yàlla rek jot. jëf te yàlla tax nag muy sellal, mooy jëmmi jëf yi bopp nga génne ci mbindeef yi. moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne al ixlaasu ixraajul xalqi min al amal, maanaam sellal mooy nga génne jëf yi ngay jëf nga génne ci mbindeef yi, mu dese yàlla képp. ndax li tax mu jafe mooy jaamu yàlla lu mu rëy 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 ak jëf lu mu baax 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 baax, gisal mën na jaa dugg, wóoru mën na jaa dugg, naw sa bopp mën na jaa dugg, ak lu mën a doon. ndax doomu aadama yàlla da koo boole noonu yoo xam ne duñu tàyyi duñu bàyyi, te seenu bëri itam du jeex. saa yoo leen yëkkatee ba ca kaw
jàggi loolu itam dañuy faxasuwaat di toppaat ñooñu nag mooy bakkan ak bànneex ak adduna ak seytaane mooy li nga xam nit ki li fekk ñu ngi dund faaw day xeex ak ñoom ngir ay jëfam mën a sell yooyu nga xam ne ñoo ànd ak moom ñooy yàq jëf ba génne ko ci ak sellal dugal ko ci leneen nit ki mën naa jug ànd ak pas-pas bu rëy ndax dañoo wax ne saa yu jëf ju baax taxawee saytaane bi daal jug taxaw ngir fas yéene jëf jooju bañ am bu nit ki góorgóorloo ba jëf-jëf jooju itam saytaane daal taxaw fexe ba jëf ji nga jëf nga dugal ci ak distal waaye soo góorgóorloo ba dugal ko itam dana fexe ba jëf dina naan sa bopp du la bàyyi ba keroog na ñuy yàq jëf jëf moo tax mucc ci gistal ak fexe ba lépp looy def yàlla rek a tax dara bañ caa wax bokk ci li gën a jafe ndax ñooñu nga xam ne moom la seetaan boole nit di ci gis boppam nit mën naa def jëf ji lay rëy ni ngi tabax jumaa ni ngi dem Makka ni ngi joxe àllam te fekk waru wala gisal moom rek a tax mu di ko def bari na kuy joxe tey li ko tax di joxe mooy ñuy wax ne ku mën a joxe la wala diw ko tabe la boo ko tax di joxe waaye suñ ko bàyyi woon wax rek mu téye loxo bari na tey kuy dem màgg koo xam ne cër boobu ngay jëlee bu ñëwee ñaan ko àllaaji wax yi kan moo ko cee taxale yooyu ay jaamu yàlla yu rëy la waaye war na ci mën a dugg ci nit ki nga xam ne sellal ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñu mas a ñëw ci yonente bi ne ko nun kat danoo xaw a sori sa jumaa ji nu bëggoon feelu rek ñi def fa jumaa joo xam ne dañ fay daje di julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen am ngeen ci digal ba ñu defee jumaa ja ba jumaa ja yegg ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax ne ko kat danoo bëggoon nga ñëw julli ñu sa jumaa ji nga ñëw ubbil na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dinaa ñëw waaye suñu borom wàcce alxuraan ne ko ñooñu de seen jàkka ji yàlla taxu koo ñu jàkkale joo xam ne ak kéefër ak naafeq ak teqale jullit ñi ak di fa dajee ngir di fexeel jullit ñi képp ko tax a jóg te xam ngeen ne jàkka moom saa yi fi nit ko duggee dañuy jàpp ne lu baax ko tax a jóg waaye bu fa duggee di fexeel diine day yomb ndax dañuy jàpp ne lu baax ko bu yóbboon yàlla wax yéen ne ko nag sa tànk bu mu fa jëm allazina taxasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminina wa irsaalan liman arafa allah wa rasulahu min qabl daal di giñ na ko day ñoom seen bopp da leen giñ ne lu baax leen tax a jub waaye wuñ dëgg wala yaxlifunna in aradna illa al husna wallahu yaxlamu innahum la kaasibun ne ko laa taqum fiihi abadan bu fa sa tànk jëm li ma jubloo wax ci loolu mooy nit mën naa def lu baax ndax xam ngeen tabax jàkk ni mu rëy ak ni mu toll ci lislaam waaye nit mën na koo def te yàlla tax jihaad sax bu joxe sa bakkan ci yoonu yàlla nit mën na koo def te yàlla du tax kon jëf te yàlla tax muy sellal lu jafe-jafe la loo xam ne nit ki faaw muy xisaab bakkanam te xeex ak bakkanam ngir mën a jëf te yàlla tax am na ay màndarga rek yoo xam ne saa yoo xamante ni nekk na ci nit ki mu ne ko bàyyi xel ci jëfam wala ci jëmmam mën naa rafet njort ci ne mi ngi jëf te yàlla tax loolu bokk na ca kii jëf mu bañ a feeñ ca la muy def sax maanaam li ngay def ci lu baax nga bañ koo xam nga di ko nëbb sa kem kàttan te bëggoo kenn xam nga xam ne boo ko defee ba noppi sa diggante ak sa borom lay des nga xam ne bu fekkee da koo seqal nit bu ko nit ko waxul yow sa bopp doo ko wax loolu ci mandarga yi jëf te yàlla tax la bokk waaye am na ñoo xam ne buñ jëfee dara lay tax ñu sawar ci mooy li ma wax léegi mooy ki ñu jëfal wax ko wala su ko waxee itam dinañ bëgg mu xam loolu nag ci xeet bi sa la bokk moom la ñuy wax ndéggtal maanaam jëf-jëf yoo xam ne boo koy def kenn na fekkewu ko dangaa bàyyi ba xaaju guddi nga def ko ak taw ko seqal kenn gisu ko nga xam ne gisal moom mucc nga ci waaye nag ci sa xol boo sañoon bëgg nit ñi xam ne yaa jëf jël ci loolu itam ci xeetu gisal la bokk kon bokk na ci mandargam def te yàlla tax li ngay def nga bañ kenn xam nga xam ne sa diggante sa borom lay doon wala sa diggante kaw koy seqal su ko waxoon du ko wax loolu ci mandarga yi def te yàlla tax la bokk na ci mandarga yi def te yàlla tax xeet li ngay def ci lu baax jamono ju nekk nga di ko bañ a naw waaye nga di ko xeet yëg ne defoo dara yëg ne itam loo def lu mu ndaw bu la ko suñu borom fayee mu nekk lu rëy rëy te fa lu jëm aw yiw du fa doy dara du fa doy saa yoo xamante ni li ngay def ci lu baax
moo xam li ngay seqal nit ñi la moo xam li ngay dox sa diggante sa borom la yaa ngi koy xeeb ci sa xol bañ koo naw jàpp ne dafa koo dara loolu ci màndargam jëf te yàlla tax la waaye koo xam ne lu mu def ci lu baax lu néew néew mu naw ko su ko waxul ci làmmiñ itam naw ko ci xol naw ko ci xolam kooku ak sellal des na ni moom te li ñuy def itam yàlla taxul kon fexe ba li ngay def jamono ju nekk soo ko defee nga weesu ko saa yoo defee lu baax bala la weesu nga wan ko ginnaaw xam ne doo ko nett li doo ci dellusiwaat fàtte ko loolu ci màndargam jëf te yàlla rek a taxal bokk na ci màndarga yi wane nit ki li muy def yàlla rek a tax mooy yemale jiitu ak des ginnaaw mbir mu nekk la cee lu baax nga di def sa kem kàttan waaye nga yemale nag ñu teg la ca kanam ak nga bokk ca li ñuy ginnaaw loolu ci màndargam jëf te yàlla taxal am na ñoo xam ne li leen di tax a jëf mooy mbooloo mi ñu nekk buñ leen joxul ab poste wala ñu jiital leen wala ñu teg leen ca kanam dañuy banque seen loxo ni buñ ko sañee buñ sañtu banque seen loxo itam lañ doon def danañ ko wàññi seen kem kàttan nga xam ne buñ jiitoo nañuy saware nañuy amee positif nañuy yëkkatee seen alal di ko def buñ jiituwul duñ ko doxee loolu loolu nag ci mandargam ñàkk a sellal la ko ki nga xam ne yàlla rek ko tax di def day yabale jiitu ak ñàkk a jiitu am na saxaabi yi bu ñuy wax Xaalid ibn Walid radiyallahu anhu ci jamonoy Seydina Omar Seydina Omar da ko jiitaloon ci ab xare mu jiite jullit ñëpp doon jàmbaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon ko sayfullahi mooy jaasi suñu borom waaye nekk na ci biir ab xare ndawul Seydina Omar ñëw fekk ko fa jox ko ab leetar ne ko Seydina Omar folli na la léegi jiital la Abu Ubayda waaye bi mu ko joxee leetar bi Xaalid dafa jël leetar bi denc ko wóyal xare bi ba xare ba jeex bañ am ndam mu ne ko Abu Ubayda Seydina Omar wax topp ca ginnaawam te ba mu toppee ci ginnaawam wuute wut ak ba mu nekkee njiit loolu mooy kuy jëf te yàlla tax jamono ji mu jiitoo ak jamono ji ñu ko jiitoo ñaar yooyu du ko xàmmee mooy ndax li muy def yàlla rek a tax moo di ko def bokk na ci itam mandarga yi nga xam ne day wane jëf te yàlla tax mooy bañ a sàkku ngërëmal nit ñi maanaam bañ cee yamale ñu gërëm la ci ak ñu bañ la cee gërëm yamale ñu sant la ci ak ñu bañ la cee sant ndax fi ne am na ñoo xam ne li ñu def ci lu baax faaw dañuy bëgg ku leen cee sant di leen ci gërëm waaye saa yoo xam ne yëggagoo ci yamale ñaar yooyu xamal ne sax def te yàlla tax des na nit ki li muy def te yàlla tax dacee war a mel ne ab liir rek xam nga ab liir moom xamul ku koy xas ak ku koy tàgg wala ku koy sant ak gërëm loolu la ca war a mel yàlla dafa misaal ci alxuraan di wax ne ki nga xam ne am surga la am benn sang ak ki nga xam ne am surga la am sang yu baree bari yoo xam ne bokkuñ ay bëgg-bëgg ñoom sang yi yàlla wax ne ndax ñooñu ñaar ñu dana yem ak kan moo ci gën a mën a gaaw a jot ngërëmal sangam xam nga ki nga xam ne benn sang rek la am ngay jéem a dàq ak bëggam yàlla mën naa def nga jot ci ak bëggam ndax war naa mën a may jafe waaye ki nga xam ne rek daa yor sang yu baree bari dañu juyoo ay bëgg-bëgg bu kii nee jugal kenn toogal bu kii nee waxal kenn noppel xam nga ñooy jot seen ngërëm day jafe moom la yàlla di wax ci wax ne daraba allahu masalan rajulan fiihi shurakaa'u mutasaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaan ki nga xam ne kenn rek day wut ngërëmam wax dëgg moo gën a yomb ak ngërëm moo tax li ngay def ci lu baax wut ci ngërëmal yàlla rek soo ci bëggee wut ngërëmal mbindeef yi farto mën nga ko bañ am te itam boo ko amee itam doo ci am ngërëmal yàlla ndax jëf moom saa yoo boolee yàlla ak leneen di jëf yàlla bàyyi la ak jëf jëf ju nekk li la tax di jëf képp nga cee am su fekkee ne li ngay jëf li la taxoon di jëf mooy nit ñi dina sant ak gërëm bu la ci yàlla mayee loolee nit ñi gis ko di rek sant ak gërëm la nga jëm woon amoo bu fekkee yàlla xaj na la ko ci nag faf nit ñi ci boppam jéppi la jéppi sa jëf yooyu nga far perte ndax di boo woon te yàlla tax kon wut ngërëmal yàlla mi nga xam ne kenn la moo gën a yomb fopp wut ngërëmal mbindeef ndax doo mën a dajale seen gërëm ñoom ñëpp wala sax day wax ne maanaam ñëpp mënuñoo maase gërëm la ñëpp mënuñoo maase itam ànd ci li ngay def kon bokk na ci mandarga yi wane ne wala mandarga yi wane ne li ngay def yàlla rek a tax mooy nga yamale ku la ci sant ak ku la ci gërëm waaye yamale ku la ci tagg ak ku la ci xas nga xam ne li ngay def da nga koy def ngir jublu ci sa borom te yàlla moom foo ko mën a defee lu mu sori lu mu lëndëm ak lu mu xat moom ci boppam ma ngi ciy teg bëtam te nee na képp koo xam ne def nga lu baax ëllëg yomal xiyaam dana la ko fay bokk na ci mandarga yi wane jëf te yàlla tax mooy bañ a tekki sa laxasaay li ngay def ci lu baax jamono ju nekk nga fas yéene koo saxal sa kem kàttan
li fekk yaa ngi koy man ca kàttan ak li fekk yaa ngi koy man ci ak wér. waaye dina bari na ñoo xam ne saytaan leen di dugal ci mbir ñu dem ba jàpp ne ñoom daal wax dëgg yàlla li ñu defagul ci misaal li ñu defagul ci jàkka ji daal ba ñu tàmbalee jàkka ji ba léegi li ñu ci defagul wax dëgg war naa doy ba bu ñuy laaj lu jëmale ci jàkka ji sax ñoom daanaka mën nañu bañ a def. loolu nag ci man la ko waroon a bokk ndax kii def te yàlla tax warut tekki lax saayam saa yoo xamante ni buntu feeñ la boo xam ne mën na koo jëf loolu yàlla rek a tax buntu boobu da caa war a tàbbi di fekk mi ngi am kàttan mën koo def. waaye jaamu yàlla ak jëf ju baax kenn du ci retraité kenn du ci doyal kenn waru ci am fu mu yem ndax ku nekk xam ne ëllëg yawmal xiyaam kenn xamul fu mu yem. ña faatu woon ci jamonoy Seydina Adama ba léegi ñu ngi tëdd di xaar ñu xaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom mujj ci yonente yi ba mu fi liggéey ba léegi wala ba mu feeñee ba léegi ëpp na junni ak nangam ña faatu woon ci jamono booba ba léegi ñu nga tëdd di xaar te seen yiw ba ñu jiituloon képp moom la ñu dund fa ñu nekk. te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa yoo xam ne nit ki faatu na mënatu la jëf moom ci boppam jëf di koy may aw yiw ndax li ko yàlla mayoon ci ab dund jeex na. ba ci yéefar yi sax buñ demee ci kanam suñu borom dañuy ñaanal yàlla naa ko ndax dooñu mayaat occasion ñu delluwaat adduna ngir mën a jëf ci lu baax. yàlla ne moo ne day mayoon naa leen ko de mayoon naa leen ngeen dund lu doy day loo xam ne lu ne xajam na ci ndax nit ku nekk genn noyyi bu muy noyyi rek mën na cee jënd ak ndam li ci génn. moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan di wax ne ñi faatu ba nekk ci seen bàmmeel lañ gën a bëgg fañ tëdd mooy yàlla mayaat leen ñu dellu si waat adduna dundaal donte benn seconde la ndax ñoom ñooy doo ko xam valeur dund duñ toll maanaam dund valeur yu am ki faatu moo ko xam ndax genn adduna yàlla da koo tëral ci ay noy yi su noy yi mooy takk waxtu yi mooy takk bis yi mooy takk semaine yi mooy takk weer yi mooy takk at yi bu jeexee mu jeex ku ci nekk nag noy yi yàlla bindal yàlla rek a xam lu mu toll noy yi boo boyal ci ak mooy yàlla nag moom weesu na ak perte noyyi boo xam ne da koo bàyyi mu jaar defoo ko ci jaamu yàlla rek ak perte la li nga jaar ci mooy yàlla moom ëpp na ak perte. moo tax jamono ju nekk nit ki daa war a xam ne bis bu jàll daf dellusiwaat noyyi bu demee daf dellusiwaat kon genn noyyi mën nga cee tudd yàlla boo xam ne mën na laa jëlal yiw àddina ak àllaaxira ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na subhanallahi wa bihamdihi soo ko waxee yàlla bind la ci yiw wutale asamaan ak suuf te loolu mën nga ko wax ci benn noyyi mën nga ko wax ci benn seconde. kon jamono ju nekk nit ki na bañ a tekki laxasaayam ci aw yi ci lépp loo xam ne aw yiw la wala lépp loo xam ne jëf ci baax loolu ci mandargam jëf te yàlla tax la bokk na ci mandarga jëf te yàlla tax yamale fekke njariñ la ak bañ koo fekk lépp looy def ci lu baax nga def ko fas yéene ko def te yàlla rek a tax waaye lii njariñ dana ma fekk wala du ma fekk wala lii de samay néew fi ndax xam naa balaa sotti ma jóge fi jërul ma ci def dara loolu du def te yàlla tax wala nag mooy wax ne njariñ loo fekkee waaye loolu ci waxam yi yàqu na bokk yoo xam ne boobu ab jurit war koo wax ab jurit moom daa war a xam ne fii ab jaaruwaay la waaye dund bu mooy ëllëg kon lépp loo xam ne su ko defee njariñ la man koo fekk fa mu tëdd rek moom daa war a yemale fekke ko ak bañ koo fekkee kon loolu ci mandargam jëf te yàlla tax la lépp looy def nga di ko def te yàlla tax yamale nga fekke ko ak nga bañ koo fekke yamale nga jariñ ci ak nga bañ cee jariñu yamale sax njaboot jariñu ci ak nga bañ cee jariñu jublu ci daal ne lii maa ngi ko def ngir fas yéene koo jaamu yàlla def ko te yàlla rek a tax mooy tax nga xam ne loolu nga ci jublu loolu bokk na ci jëf te yàlla tax li ma ci mujj mooy bañ a gis sa bopp ci li ngay def nga di ko def te bañ cee gis sa bopp nag lu jafe-jafe la ndax doomu aadama ci boppam la yàlla bindee fonk boppam ak naw boppam ak yëg boppam ba ñu néew a néew la yàlla dimbali ñuy mën a def lu baax te duñ ci yëg seen bopp wala ñuy mën a def lu baax di ko saxal te fañ ko jëmale bañ leen a sant wala bañ leen a gërëm te duñ ci yëg seen bopp loolu lu jafe-jafe la fexe ba jamono ju nekk li ngay def nga xam ne fii jàkkale néegul yàlla la mu wóor la ne boo ci defee defaloo ko imaam bi fi nekk defaloo ko ñu ne ci jàkka ji waaye yàllaa tax nga di ko def ndax néegul yàlla yàlla nga jub wala lii daara alxuraan la wala kii ku néew doole la wala lii ab teel la nga def ko te yàlla rek a tax nga xam ne ñu sant la jeeg ñu gërëm la ci nga ci yemale loolu ñu néew la yàlla may kon fexe ba lépp looy def nga bañ caa gis sa bopp bañ caa yëg sa bopp loolu ci màndargam sellal la kon li ñu doon waxtaane tey mooy sellal mooy al ixlaas mooy lépp looy jëf nga fexe ba yàlla rek tax génn ci nit ñi bañ cee gestu nit ñi bañ cee ngisal bañ cee naw sa bopp bañ cee def dara waaye te jublu ci yàlla rek tax loolu lañu yàlla defal ak sellal ci suñuy jëf
defal ñu ak sellal ci suñuy xol te lépp lu ñuy def mu néew mu bari ñu def ko te yàlla rek a tax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh